waa asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sunu site bi nga xam ne mooy Oxygène TV di nuyu sénégalais yëpp di leen siyaaru leen ñaanal jàmm ak tawféex di ko ñaanal mbooleem jullit bi nga xam ne yaa ngi ci réew mi di ko ñaanal suñu xalifa général suñu kilifa diine yi ci réew mi tamit di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jimbu Fall di ko ñaanal waa kër Baye Niass waa kër maam Limamou Laye di ko ñaanal waa kër maam Alaaji Malick waa kër maam Boukounta Ndiassane bàyyiwuñu kenn daal ku lim jum ñu ngi leen di siyaar baax a baax parce que ñun dañoo am ay valeur dañoo am ay mag yu baax ay mag yu baax ay kilifa yu baax yu jaar ci réew mi ñaan ci réew mi def ci réew mi waaw jafe-jafe yi nag jamono ji bari na mais dañ ne olof Njaay def ne ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom ñun li ñu am mooy jaamu yàlla gu set lañu am jaamu yàlla gu set war a raxas suñuy xool ba mu set xool ni ñuy doxalee nan la ak suñu moroomu jullit ak jullit ngay rafetal sa diggante ak sa moroom dañu bàyyi bokkaale bi ak ñeme yàlla gi ak jëf ju ñaaw ji man li am ci dëkk bi billaahi daf ma commencé tiital man dama tiit war nañ xoolaat suñuy jëf ñun suñuy jëf war nañ ko xoolaat man dama gëm ne suñu sëriñ yu baax yi ñun ñoo ñu téye sëriñ yu baax yi fi jaar ñaan fi ñoo ñu téye mais konoon kenn waxatu ko parce que li am Sénégal dafa garaaw dafa yéeme dëkk bi léegi lu neex waay wax lu neex waay def te dara lu la neex ngay wax lu la neex ngay def te dara du la ci fekk dara y a rien pour lan da ngay gis benn waaju jóge fële kenn xamul la nga jékki-jékki rek même pas 2 ans 3 ans nga ñëw fi imposer pour am buzz pour def loo xam ne tey di nga jéem a guux xelu sénégalais yi wan leen mais am na loo xam ne maanaam nit ñi seen bopp boo ko defee da nga jàpp ne nit ñi ngay nax mais naxoo nit ñi yow sa bopp ngay nax parce que nit ñi du ñooy dof ay boroomi xel lañ yàlla dañoo sàkk defal la xel defal ñu xel te suñu xel yi ak sa xel yi sax amaana sax buñ koy xool ba ci biir yow mën nañu la ëpp xel parce que yow li ngay wax yaakaar naa ne boo amoon xel di ko jariñoo di jariñoo sa xel am na yenn wax yoo xam ne balaa nga koy wax dañ di seetaat sa borom bu baax a baax dañ ci seetaat yàlla bu baax ndax man wax ji ni ma koy jàngatee mooy bokkaale yàlla ku gëmul yàlla mooy taxaw di wax ju nga xam ne tey ku ko dégg day leen ne lii kii di wax tegul fenn tegu ko ci lenn lu dul ñeme yàlla ak bokkaale yàlla ak ñàkk a gëm yàlla parce que nit boo demee ba taxaw ci télé ñëpp di la seetaan nga ne man sama genn wàll gi nit la sama genn wàll gi jinne ñun loolu jaaxaluñu loolu yéemuñu billaahi buñ daje woon ci mbedd laa la wax xoolal nga jékki-jékki ne fër naaw wallaahi azim duñu la sax gestu di la xool man boog man du ma la sax gestu di la xool ndax naaw nga wala naawoo parce que du ma jaaxal du ma yéem waaw man loolu yéemu ma jaaxalu ma kon boo taxawee dans le public naan ay damay xar géej dama koy def ay parti yi jëm faa yi jëm fële ñun loolu yéemuñu waaw loolu jaaxaluñu boo ko suba boo ko xaroon billaahi du yokk ci sama diggante ak yow lenn du dul weddi la ba faw gën la weddi nag dama lay gën a weddi musuma la gëm te duma la mës a gëm te képp kuy taxaw di la gëmul yàlla kuy taxaw di la bàyyi xel gëmul yàlla ku gëm yàlla du la déglu du la seetaan du la bàyyi xel barke Serigne Saliou waaw koo xam ne yow yàlla ak yaqin mi ngi sa biir nga am aku ngëm mi ngi sa biir xol du la sax bàyyi xel parce que li ngay def yàlla moo ko njëkk a weddi yow fitis sëriñ nga te fitis li ci gën a bari mooy sacrifier rey jël deret neex yàlla naqari yàlla def
yàlla suñu borom lu nit def mu antu ci coobareem la loolu antoo waaye ci ak jay gi mu la jay moo waral ngay taxaw naa neex yàlla naqari yàlla mu di la jaye nag di la bàyyi seytaane yi ci boppam di la dooleel sa loolu noonu nga jàpp ne danga xoolal loolu ngay def muy réagir nga jàpp ne loolu ndam la fekk du sa ndam seytaane ci boppam moo lay manipuler. bàyyi nañ bàyyi xel biir bàmmeel waaye nañ bàyyi xel biir bàmmeel ñetti fanu bàmmeel Sëñ Samba nee na guddi gi njëkk ci bàmmeel ku dul xalaat lu la neex defal lu jar a bàyyi xel c'est très important nga bàyyi xel guddi gi njëkk ci bàmmeel nit ku nekk di nga ci jaar te lu waaye waxoon di nga ko waxaat te ñaari malaaka ñu seq kenn ku nekk la ngay wax ñu ngi koy bind te bis dina ñëw la nga waxoon lépp ñu indi la feuille bi tegal la ko ne la lii yaa ko waxoon lii yaa ko jëfoon kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Kounkandé ñun jaaxaloo ñu barke Serigne Saliou ñun yéemoo ñu mënoo def lu ñu jaaxal tamit ndax dama mas a toog ak benn mag mu wax ci sëñ Fallou lu yéeme muy dafa mas a toog ci ngigis gi mag ñi wër ko am benn avion bu romb avion loo xam ne doomu aadama moo ko liggéey romb ci ca jamono yooyu nga xam ne avion daanaka bu ñu mësaan dégg riir bi rek nit ñi dañ daan génn di ko seetaan bi avion bi rombee am mag mu koy xool ba mu yàgg jékki-jékki wàccee kanam ne ah sëñ bi léegi yéeme na de sëñ bi ne ko léegi li muy yéeme man li ma gën a yéeme ci sa jëmm ji ci sa jëmm ji mu ne ko ah mu ne ko waaw man di sa gémmiñ gi ni muy def moo ma gën a yéem ci lee sa gémmiñ gi ni muy def ni muy yëngutoo nii moo ma gën a yéem ci lee la yéem xoolal loolu man kay wan ne ko lu lee yéeme yàlla mi ñu sàkk moo gën a yéeme luy yéeme kon nit mënu fee def mukk defa ba def ci lu def fi lu yéem yàlla nit mënul def lu ko yéem déedéet kon nañu delloo suñu xel suñu borom yàlla moo ñu moom ba mu ñuy sàkk dañu fi wàccee daf ñu fee wàccee ngir ñu jaamu ko ngir ñu rafetal suñuy jëf ngir ñu rafetal ni ñuy doxee ngir ñu rafetal ak suñu diggante suñu mbokkum jullit te am na li nga xam ne yaa ngi koy def nga jàpp ne ay defar la billaahi mi ngi yaa ngi yàq parce que sa biir wax maa ngi dégg nga ne ñi ma weddi ñi may contre damay bàyyi ba ñu dugg ma keppaat géej gi yow position yàlla nga taxawee man sama jàngat quoi yow da nga taxawee position yàlla waaw yàllay Sénégal yow position yàllay Sénégal nga ñëw nga bëgg a taxawee quoi parce que nit ñi bu ñu ne di la bàyyi xel di la xaar ak naan jour ba na nga ko xarak na nga ko liiw ak na nga ko laa yow dafa am position dafa am lu tax a jóg lii nag lu ñu war a wax la ndax Sénégal ni muy doxee jamono ji man dafa maa tiital lu neex waay wax lu neex waay def te coodu jib dara du la ci fekk mais état bi am na ci part de responsabilité état bi am na ci part de responsabilité oui parce que xam nga moo tax mooy am ci part de responsabilité tey nit boo ñëwee taxaw dénoncer dans le public nga wax lu rëy ñëpp di ko bàyyi xel di ko xaar bis boobu bu ñëwee dañ la war a ñëw couvrir la ñëw sa kër temps bi ñu ànd ak yow couvrir la ba fa nga waxee na fa nga koy xaree ñu taxaw escorter la li la déglu nag ba xam li nga wax noonu dañ ko def wala doo ko def soo ko defee yow la concerné après wax nga ko def nga ko coow jiwul soo ko deful ñu dugal la ci ruq sifaay la sifaay yi wóor ba pare nga dégg pen bu dëgër waaw parce que loolu yar la parce que mag mu réew dañ koy yar dañ koy yar waaw mag mu réew dañ ko war a yar ba mu yaru ba mu xam waaw parce que li muy def nii xamadi la ak yabaate ak réewande waaw kon nag li ma lay dënk mooy ñun mënoo ñu nax mënoo ñu gux suñu mayin mënoo ñu bëlëfee mënoo ñu tegal lu ñu yéem nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax yéen ñi koy bàyyi xel nag ay ñi naan ay man pare naa damay joxe 50 000 pour dem Europe nangam sangam loolu ñàkk a gëm sa bopp la ñàkk a gëm yàlla waaw bu dee 50 000 mooy tax dem Europe booy boo nga teg say saak nga xam ne doo jéggi sax ngor bay jéggi yoof ba naan da nga dem fenn waaw parce que kii man boog man sama ngëm-ngëm mooy billaahi barke alxuraan mbir mi
man sama gis-gis quoi am na lu ciy luus dafa war a leer nag parce que nit bu demee ba am fit osé taxaw dans le public nga wax lu rëy lu yëngal réew mi ñu di la seetaan di la bàyyi noonu mbir mi war na leer comme Kandé na leer na mbir mi leer fi nga teg ne da ngay xar géej gi na leer fi nga teg ne da ngay xar géej gi na leer fi nga tax ne da ngay laaj ni ay 50 000 ñu fay la pour dem Europe na leer ay jinne nga am na leer waaw mbir yi dafa war a leer sénégalais nag ma bëgg gars yi ba sama xoolal ñu yeewu quoi nañu yeewu nañ dellu suñu xel yi nañu bàyyi xel nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñuy valeur nañu xam ñun ñooy ñan Sénégal ku ko mës a dégg ku nekk la wi dégg la pays de la teranga Sénégal dëkku jàmm la dëkku diine dëkku l'islam dëkk xam nga loolu tel bu ñu nangu loolu di fi jógee ay nit bu ñu jógee fële bëgg a dindi suñu valeur indi seen valeur ñoom bu ñu nangu loolu bu ñu nangu ñu ñuy nax bu ñu nangu ñu ñuy bëlëfe bu ñu nangu ñuy guux suñu maayen nañ dellu suñu xel xam ñun ñooy ñan ñoom lu ñu foor ñu ñoo leen gën a foor parce que bu dul dara ay jullit lañ ay taalibe lañ am nañ lu ñu gëm kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax jërë ngeen jëf loolu laa amoon message pour jàllale ko pour gars yi mën a comprendre pour gars yi mën a waaw mi ngi leen di bëggee lu bare